waaw mbokk yi gis ngeen muy information boo xamante ni yaa naa ñëpp ko gisandoo muy fii ci Kër Massar gis ngeen taw bi ngeen xamante ni moom moo fi am mu andi inondation bu doy waar lii nag li muy firnde rek mooy état bi war nañ commencé nag xoolaat bu baax a baax ci li jëm ci inondation yi parce que bu ñu xoolee depuis presque mën nañu wax ni 11 ans ou 12 ans yi nii wala sax lu ko inondation jeexul Sénégal gis ngeen boo leen xoolee gis ngeen population bi tey ñëpp ay xuus gis ngeen même oto yi sax boo leen xoolee gis ngeen oto yi ñëpp sant bi dañoo am problème pour jàll mu nekk loo xamante ne nag situation bu doy waar la lii nag lu leen ci mën a jàng rek mooy jafe-jafe inondation jafe-jafe ni ñu koy mën a wax rek muy canalisation Sénégal dañ ko am parce que bu ñu xoolee dañ la tawagum te ñi nga bu ñu xoolee ñi ngi dugg ci début nawet bi lii nag yaa na autorité war nañ si mën a jël matukaay lu mu gën a gaaw parce que bu ñu xoolee actuellement ni fii ba station bi actuellement ni kenn mënul jaar mu nekk loo xamante ni lu doy waar en tout cas daal autorité yi lii luñ ci mën a gaaw a jug rek dina nekk loom tan lu baax la parce que sinon rek ndox mi dina commencé dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci kër jàmbur yi mu nekk loo xamante ne daal en tout cas état bi war nañ ci gaaw a jug parce que li daal doy na waar situation bi nga xamante ni Kër Massar noonu la mel parce que boo leen xoolee fii ba station ba rek ndox mi actuellement nii mën nañu wax ni doy na waar daal parce que ni ndox mi jël dafa xaw a bëri trop ba tax ne état bi lii luñ ci mën a gaaw jug rek parce que xam naa ni lii ndox mi ko fi taw bi sécatee rek dina andi catastrophe waaw mu nekk loo xam ne daal lu doy waar waaw ñu moom saak nañ ci gaaw jug te lii nii bis bu tawaatee rek dina andi musiba si réew mi wala surtout sax fii si Kër Massar ndax dañoo gis Kër Massar lépp boobu ba léegi saa yu nawet ñëwee rek dañuy gis ni nit ñi dañuy am problème rawatina kër yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk surtout suñu côté station bi jërëjëf